tey sa rek mooy xew ñu muy Mame Cheikh Niang. waaw tey loo yëg tey. waaw tey li ma yëg mooy kontaan trop ndax Mame Cheikh suma frère la suma lépp la damay wax ni bokkuñu baay ndey ak baay lan bokk. dëgg la ndax ñoo yorandoo màggandoo duggandoo néegu góor. dëgg la duggandoo lépp. dëgg la kon nag tamit Serigne Touba muy sama xarit. di sama frère di sama doomu ndey. dëgg la bokk ndey ak baay yaayam moo ma yar. dëgg la Adja Maratu yàlla dolli ko leer daal ñu si barkeem sere ay yaxam dafa mel ni tey ndogo moo teew rek. dëgg la bisu ndogo la ñëw. mais aussi tamit tey ñu gis li nga tuddee doom ji Ndongo Lo loolu lu lay def. loolu mbégte mi ma si am dama ne Mame Cheikh daf maa waaxu Mame Cheikh daf maa waaxu daf maa jiitu si sama mbébét mais dañuy ñaan doom ji sunu borom defal ko barke bi Ndongo Lo amoon tam suñu ko fan mu dund lu ëpp li turandoom dundoon te mu dese barke bi dese xol bi dese tabe gi ak yéene ji ndax tuddoon nañ ko ku mat a tuddee Ndongo Lo muy kenn su ñun koo xam ni amul remplace. dëgg la ko ñàkkee ba léegi ku dul yàlla wuutoo ko si sunu jëm. dëgg la Mokhtar. waaw loolu moom yàlla rek laa si jël seere. yàlla rek moo ko mën a wuutal sunu jëm. dëgg la kon dañuy ñaan sunu borom defal ko gudd fan defal ko wér Mame Cheikh dund ba fekkee njariñu doomu bii ko nit koy Ndongo Lo kon nag famille bi yëpp la ko defal waaw famille bi yëpp la ko gaa yi teew nañ suma rek ale nekk waaw di doom si Mame Cheikh suma rek ndeysaan di rek si Mame Cheikh ndeysaan waaw kontaan naa daal yow la gën a kontaan waaw laa la ñu dara yaa ngi si aar bi de way rek ndeysaan moom koy Matar Dieng